voilà yaa ngi dégg point ak yow combat bu neex la na ci amateur yëpp ñëw na ci amateur yëpp ñëw sañse ba waaw kañ lu neex kuy jóge mbaaw kuy jóge parcelle kuy jóge Yoff kuy jóge géejawaay na nga ñëw ci làmb ji day neex de barke Serigne Bamba ñaari boy der la jóge ci diggante mu Youssou Ndour doon ko daan bi la seet jóge ci diggante ma Thiaté rax daan koy bee ci def loo xamante borom 2 combat bi ci def loo xamante ne borom 10 combat bi mënu ko ndax lan moo ko may làmb changé ñàkk spécial boole làmb mbooloo léegi làmb amatul loolu waaw léegi maa ngi chance amateur yëpp waaw may chance moo am amatul ci contrat seen diggante yéen ak Ama Baldé mooy jox weer moo tax man Ama bëre ngeen dalante ci diggante un mois moo ci des xam nga ni loolu yàggul un mois moo ci des xam nga ni loolu yàggul Papis nu ma déggee li nga communiqué ak li nga waxee da ngeen bëgg a war barki Alxuraani Karim te war baaxul te boo leen waree du leen ci barki Maam Seera Fall booy bi ñeenti at la toog ngeen koy xaarloo muy xaar te muñ ba am combat bi des un mois ak lu tegal ngeen bëgg a ne da ngeen di laaj boo ñëw kon loolu affaire la tapet la affaire la ragal la sa instant ñu topp seen ginnaaw yéen ñëpp laay wax barki Alxuraani Karim waaw ñii dañoo soxla combat barki Alxuraani Karim te dañoo boo ñëw du ko jël boo ñëw xalaatul loolu sañu ko sax boy man no boy yow dañuy waxal ak boy bu ñu jaay pare nga yow dafa pare ak Ama boy non soof waaw le 8 maa ngi ciy woo amateur yëpp dafa yaa ngeen wala naa may di taw yaay dafa yaa ngeen ay këccëg baa ngeen maa ngi leen di yéen staff bu Modou Lo da ngeen bëgg a war Ama bëgg a jël booy ñaa bëgg ñu jaxase xam ngeen ni loolu boo leen ko defee waa kër bi Pikine bi leen neex ndax parce que booy ñeent at la toog ngeen koy xaarloo yéen da ngeen soxor yaa ngi booy yow soxor waay